Whatever paso pera pano pina panding. Whatever panding. We kundung kandang. Wadi kandang. Saparu pina panding. Leke sanyang katang. Unding kanding. Wadi pina panding. We takal bin bin. Wadi pada podin. Sapari pana panding. Saparu pina panding. Apiyaka. I love you, Chakao. When I'm getting the hall, my Puyaka. Wonding canding, what a big pin up panding, what a big thing canding, Saparo pin up panding, winding canding, with a cal bimbing, what the pada potting, Sapari pin up on the potting, one panding is Saparo pin up panding, why Puyaka, why that's coming the cool, why don't get the hall, I'm gonna look how you check out, why winding calling, what the pada potting, what the bam, body panding, Safari Panum, one double piece of a pin up panding, we matilla gadilla, agadilla quasilla, we quasilla, matilla, gadilla, pokilla, winding, canding, with a cal binding, what the pabatabin, sapatin, napati padim, wadam, pati pandung, safari pinak, lokilla, bokilla, abokilla, nyokilla, pokilla, afokilla, bokilla, what we think padding, what me pina panding, winding, canding, sabara pina panding, winding, canding, sabara pina panding, ass coming the cool, well, how you check out, mommy, look how you check out, winding, candy panding, sapani pandang, wadang, sabing bang, wadi pandung, sapani pandu, pina panding, ass coming the cool, Monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu Abdoul Aziz yàlla fa la cat làq la fi yàq yëbbul sunu xarit di Leuz Baro nga xam ne ñoo defandoo formation ci lu bari Monsieur le maire waa Kër Massar kontaan nañ ci yow gis nañu sa liggéey rafet na am nga yéene te bëgg nga ndaw ñi yàlla fa la cat Leuz Baro yi ngeen jàpp ko bu baax a baax ñoo defandoo formation muy naanaan international bi ko yàlla baaxal ñii dóor pétale yi nañu moytu pétale yi ak fiilu courant bi wóorul nañ ci bàyyi xel bu baax a baax paa bi dafa feebar ànd ak jabaram ak doomam ak yaayam ñii ñaata lañ di ja wàññi nekk du tuuti paa bi moo feebar ànd ak jabaram ak moom jabaram doomam ñii ñaata paa bi jabaram doomam ak yaayam ñii ñaata paa bi jabaram doomam yaayam ñii ñaata ñu feebar boo xam ne métti gi mu métti doy na waar mais li feebar bii métti dañ ci ànd ak seen dignité ak seen classe ak seen personnalité paa bi ñëw ci médecin bi nuyu ko ne ko sëñ bi na nga def dañoo yor jàngoro joo xam ni guddi bëccëg suba ngoon takkusaan timis gée bu may doxantu nii maag sama gaay nii ca koñ ba nii bu may dox nii en tout cas lëjël nañu lëjël goo xam ne yow képp kot rek donc lañ ci yaakaar ma jox la sama jabar mu expliqué la jabar ji naan ko gis nga docteur sama la jaay lim ci expliqué suba ngoon loolu dëgg gis nga jàngoro ji daf ñëw sonal bu may dem marché nii bu may togg nii bu may ndugg nii en tout cas lëjël nañu lëjël goo xam ne yow képp kot rek donc lañ ci yaakaar ma jox la sama doom expliqué la léegi nag dëgg ñoom sama yaay moo sa dëgg quoi jégg feebar bi man su may bul ak sama copain yi sax lii la may def quoi en tout cas yow kese lañ ci yaakaar ma jox la sa maam expliqué la maam ji am na 90 ans naan ko docteur gone yi de maay seen maam
jàngoro ji guddi bëccëg suba ngoon takkusaan timis gee ñii la ñuy def boo waaye docteur dimbali li laa wala suul médecin bi ci personnalité am ak dignité am ma ne leen en tout cas jàngoro ji fii la ëppee même man dama doon xalaat na may def dem bitim réew pour faju ji xanaa dañu mujj ànd ñun ñëpp rek wax ak monsieur le maire mu yóbbu la France ñu faju ji paa bi mi ngi baax wala mi ngi nooy wala nooyul yéen a ngi koy yëg est-ce que yéen a ngi koy yëg paa bi daal naya nay ba boo toogee buntu këram da lay toppaat ba sa buntu kër toog fa lu tolloog la nga toogal buntu këram xanaa kii moo nay ci nay gi paa bi xëy yor ñeenti téeméer yónni doom ji Binta Mbaye carte crédit bu 2000 francs Binta Mbaye yor 2000 di loolambe di palangir ba waddal 2000 fam ko waddal di jooy monsieur le maire romb ko muy jooy mu ne ko Binta Mbaye lan ngay jooy mu ne ko monsieur le maire tey laay dee sama papa moom yónni woon après 2000 francs wax di keroog monsieur le maire daa tiit ba toog di ko jooy chef de quartier bi romb ko ne ko Binta Mbaye lan ngay jooy mu ne ko chef de quartier tey laay dee sama papa moom yónni woon après 2000 francs wax di keroog chef de quartier daa tiit moom ñamo àndaloon ak imam Baye yëpp toog di ko jooy ndax xam nañ ci koy bàyyam yaa ji di wër Binta Mbaye romb benn mbooloo bu wër kenn mu dugg ca biir fekk Binta Mbaye mu toog mu ne ko Binta Mbaye lan moo xew lan mooy sa problème mu ne ko yaay tey laay dee sama papa moom ñu noon après 2000 francs yi wadd yaa ji ne tekk ci technique am ak muusam ne ko Binta Mbaye jugal boo yëgee kër ga bul may sa papa dara mbëkkal bunt bi bu la laajee lan la nga ne ko sama yaay moo leen traversé tali bi camion jaar ci digg bopp bi mu dee Binta Mbaye ñëw rek mbëkk bunt bi waaye sama yaay waaye yaay papa waaye sax mu ne ko Binta Mbaye maa liggéey def yaa ngi yëgal sama tension bi lan moo xew mu ne ko waaye papa yàqu léegi waaye papa mu ne ko Binta Mbaye maa liggéey def yaa ngi yëgal sama tension bi lan moo xew mu ne ko waaye papa yow waaye sama yaay mu ne ko Binta Mbaye maa liggéey def yaa ngi yëgal sama tension bi lan moo xew mu ne ko papa sama yaay mu ne ko Binta Mbaye maa liggéey yaa ngi yëngu sama tension bi lan la xew woo ko papa sama yaay waay mu ne ko Binta Mbaye maa liggéey dem bu yëngal sama tension bi lan moo xew mu ne ko sama papa sama yaay moo doon traversé tali bi après oto bi jaar ci digg bopp bi mu dee paa bi ne ko tiital nga ma tegoon naa ne 2000 francs yi réer mais paa bi mooy imbécile comme li duf ci nag nga xarit ci cin ni mais paa bi sadik na comme li duuf ci nag bi xajit ci cin li te li ci cin li ko teg la coo topp la mën nañu joxe ñaar wàcc wala day bëri dukku rek ab saraxule la liggéey na pour 9 ans 9 mois 9 semaines 9 jours 9 waxtu 9 tiers fóotu caleçon caleçon bi daa weexoon tàll waaye daa dem ma jàpp moo foosa ndox tilim du ko rek toog benn dimanche ne day fóot caleçon bi wut paana ndox teg weexal gii ma jënd ci 14500 du ko la jënd ñeenti saako omo teg paana ndox bi def ca weexal gi def ca eau de Javel ba tëmbal ca ndox tëmbal ca caleçon bi naan bal tàmbalee bax bi caleçon bi bax waa koñ bi ne way sama nday génn leen kër du kuré ngay tàkk kër du kuré ngay tàkk kër du kuré ngay tàkk du kuré ne duulu fii dara tàkku li man damay fóotu suma caleçon du kuré moo xooj caleçon bi dugg ci douche bi di tuur ndox génn ñëw fekk nu xelli ndox mi mu ne ni ma fokk naa mu in tablik naa yàpp ko non tablik naa yàpp ko kan moo jël sama ndox jabar dina ko du kuré àdduna amul solo kër gi këru location la di nga sam ndox xel nañ ko mu ñëw toll di yàgg mu du gàtte biir du yàppaana ndox du gàtte woon ak ba ñëw génn fekk nu xelli ndox mi mu ne naa fa yobantara ma ko diima in tablik naa kam biima kan moo jël sama ndox caleçon bi jékki-jékki ne ko du kuré xam nga lan la man maa ko naan ndax damaa maroon te lu baax na paa bi dafa ñaaw boobu la roon mais mën ngaa paralyser ndax ñaaw gi mu ñaaw ñi ñaaw bu ñu découragé am na ñuy sëgg di làqatu ñaaw du dara muñ leen rek te xam ne àdduna amul solo mais jotaay bi am na ko fii xeeñ quartier mi ngi ñëw ba fii boo ñëw ci mbooloo waroo di diwoo quartier aussi góor ñi sësu jigéen ñi arrière leen tuuti ay caga ngeen yéen tamit am na ñu ne fii di riis paa bi ci ñaawaayam
paa bi daa waa ñii sësu arrière leen paa bi daa ñaaw boobu la rombee mën ngaa paralysé ndax ñaaw gi mu ñaaw mais comme góor gi dafa ñaaw ñu war koo may jabar il faut ñu subventionné jabar yëkkati ay millions yi bari jox jabar ji ne du ma sëy ak moom ñu jox ko 10 millions mu ne du ma sëy ak moom ñu jox ko 4 millions 15 millions mu ne du ma sëy ak moom ñu jox ko 20 millions mu ne ma du ma sëy ak moom parce que dafa ñaaw papaam na ko boo sëyul ak moom ma rendi la mu doog a sëy ak faa bi am ci doom ju am 13 ans doom ji bu demee jàngi école ba wàcc ñu topp ko ñaaw baay xale bi ñëw ci kër gi rek sànni saak bi yaay yow papa yow dootuma leen école su ma demee école ñu topp ma naa ma yow da ngaa ñaaw paa bi di baab xale bi di gën a ñaaw nan ko rek leen ba li ngeen di gën a ñaaw jabar ji xool nijaay ji gan ñi ko di gën a ñaaw jabar ji gedd dugg ca biir doom de gedd dugg ca biir paa bi ci technique am mu génn kër gi xam ngeen fu mu dem parc an Moussa la maire ba mu nee parc an golo yi ñoo ko seen muy ñëw ñu ne muy sama ndey paa bi moo ñaaw xam nga ne ku ñaaw ba golo yi naan la ñaaw nga neexul ba neexul mais paa bi ci technique am mu génne 15000 francs jënd banaana pompe la mousse orange mango ak xaal neexal golo yi jege si ko mu woo photographe jox ko 5000 ne ko photo ma 5 photo bi ko photographe bi photo mu ñëw ci kër gi ne jabar ji téel xam nga ne bokkuma ci jabar ji xool photo yi dëppaat dippiwaat xoolaat dugg ci biir takk ay lonetam paa bi ne ko yaa ngi xool mu ne ko waaw loo gis mu ne ko nijaay ka damaa xamul yaa ci kan kon paa bi ñaaw na ay ci li duuf ci nag bi xaju ci cin li te li ci cin li ko teg ko ne coo topp la ñu ngi bëgg ñëpp jaa ngeen jëf monsieur le maire ñu ngi koy bëgg waaw te man du jara xool la yéen waa Jaxaay jàpp leen seen maire te xam ne liggéeykat la jàmbaar la te jàmbaaru fàq tëdd la ndax fee ñu dëkk ñun ci Kër Massar ak li ko wër liggéeyam dañ koy dégg ci set ak sell ak bëgg réewam ndax dafa baax ba mel ni bàqu wax set bu ñu dugal ci bàqu baax mu bàq ko di mbaakin maa la xam ku la xam te xamadi woo képp koo xam yokk nga xam-xamam kon yàlla yokk sa xam-xam yàlla lafal la cat làq la fu yàq yëpp xam nga ne sa mbaxana jantal bii ak sa weeru jantal bii ak sa costume jantal bii wuta nga ak maire yi di woo karité jàmbaar nga naanam nga yàlla lafal la cat kontaan ngeen seen maire yëkkat leen seen loxo ca ko may ko yëkkat yi waat leen li ma def fii am na maire yu bari yu ma dëkkal mais defuñu ni de woo say ndaw dajale leen jàkkaarloog ñoom di leen bëggal fii rek la am yàlla yokku la guddal sa fan. peace and love. merci beaucoup. merci beaucoup.